5M TV Sénégal. yéen ñi bàyyi xel 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm. Sénégal il faut que ñu xam ne ñi seen bopp ñor ak ñi xam ne askan wi moo leen yitteel. il faut que ñu xam ne ñi nga xam ne si nii askan wi dong moo leen tax a jóg. assemblée bu baax bala ñu koo am il faut que dañuy defar jukko yi saa bu jukko yi baaxee rek danañ am assemblée bu baax mais en tant que jukko yi baaxut duñ mës a am assemblée bu baax. danoo ñëwoon ñoom dagaan baatu askan wi jël leen teg leen foofa ngir ñu nekkal ñu fa lépp loo xam ne baaxul ci réew mi ñu génne ko fi. dara kañ la doon neex mooy ñu waxtaane fa mbënn mi ndax li ëpp ci askan wi bu tawee ñu génn seeni kër ngir ay jafe-jafe boo feebaree dee ngay gën a gën a dund lu lépp war nañ faa mën a waxtaanee. xëyum ndaw ñi war nañ faa mën a waxtaanee. baykat yi si ëpp dañu am problème jiwu di am problème engrais loolu lépp war nañ faa mën a waxtaanee. gis nañu loolu lépp dara loo xam ne si wax nañ ko fa amu fa te baatu askan wi la leen jox mu nekk lu diis waaye gis nañu ñi amoon si ñoom yaakaar ba teg leen fa saagante xastante xuloo xeex gis nañ sax ba ñuy yéeg ci kaw taabal yi di yàq nikoro yi ak toj taabal yi loolu lépp nekk loo xam ne si nii mbiri gone la woon te gone yi sax léegi defatuñ ko mais bañ demee nag ba ñi ñu war a faj feebar léegi malade yi fan lañ jëm ñun ñi amoon si ñoom yaakaar teg leen assemblée ngir ñu teewal ni fa ñoo fa nekkee xuloo ak xeex ak saagante loolu lépp ñàkk a jox askan wi cër la ñàkk a jox Sénégalais cër ndax ñun jàpp nañ ne mboolem assemblée bi mos a woote Sénégal bu tey bii lañ amoon yaakaar moo ci gën waaye bu tey moo ci gën a yées bu tey moo gën a yées ci assemblée yi mos a woote. il faut que nag ñu xoolaat seen bopp ndax ñun wàccoon nañoo ñoom ndax ñun dañoo dagg suñu it dem woote leen ba fal leen teg leen fa kon ñoom dañoo waroon a àgg ngir siggil ñu ndax ñun dañ leen a yónni de dañ leen a yónni yàkkamti leen. ab ëmb lañ jël takk ko ay jafe-jafe ba mu fees jox leen ko kon bañ àggee dañ ko waroon a teg ko ci kaw taabal ji ñoom ñëpp ñu waxtaane ko. assemblée ñun ñoo ko war a defar waaye ñun ñoo ko yàq ndax waa Bennoo lalal nañu ndëgg sërëx ñun ñu ñëw dugg ci te waroon nañ faa mën a nekk ñeneen nu dul nii waroon nañ faa mën a toogee ñeneen nu dul nii mbooleem opposition bi nag ak seeni député gàccaal nañu ndax ngëm-ngëm gi ñu amoon si ñoom ak confiance gi ñu amoon si ñoom. ba tax ñu bàyyi suñ lépp wooteel leen ngir ñu teewal ñu biir assemblée bañ fa àggee waroon nañ faa mën a doxee ñeneen nu dul nii waroon nañ faa mën a waxee ñeneen nu dul nii waaye di yëg ci kaw yi taabal ak di xëccoo ay micro loolu lépp séntu ñu leen fa woon dañoo yaakaaroon na buñ toogee biir assemblée dañuy fàtt seeni soxla fàtt seeni yitte fàtt seen bopp fàtt seen lépp ngir askan wi ngir jafe-jafe yi Sénégal yi dund ci dund gu seer ci feebar di teew faju di jàpp nit ñi di leen jaay doole di leen tëj ci kaso yi loolu lépp nekkoon loo xamante ni dañ ko war def ci seen xol yi def ko ci seen xel yi ba buñ toogee biir assemblée di ko ab wax ko fa waaye nekk ci biir assemblée bi di xuloo ka ak a xeex ak a jaayante dooleeg di wéqanteeg mel ni ku nekk ci daral loolu noonu manque de respect mënu ko weesu ak ñàkk a jox Sénégal ci ak ñàkk a jox askanu cër daa bëgg ñu xam ne nag gis nga baatu askanu lañ leen jox dafa nekk lu diis. bu ñu nekkee biir assemblée dañoo war a fàtt seen yëpp fàtt seen soxla fàtt seen bopp fàtt seen lépp ngir askan wi ngir Sénégalais te xam ne ñun ñoom ñoo ñu fa nekkal ñoom ñoo ñu fa teewal ñun biir la 30 sole dañoo bàyyi suñu lépp dem wooteel leen fal leen teg leen ci suñu kanam mbooleem loi bu fa gouvernement bi tëral bu baaxut ci askan wi ñu ne baaxut lépp loo xamante ni day jëmale réew mi kanam Sénégalais mën cee gis seen bopp ñu tëral fu boobu loi. 5M TV Sénégal.